xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab dëggantaan son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di réeroo ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jot ay rapport si nga xam ne service de renseignement yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko daal di jébbal te ne ci biir rapport yooyee service de renseignement yu nekk réewu Sénégal ginnaaw bañ amalee seeni enquête jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko dañoo daal di gis ay mbir yi nga xam ne da koy daal di boole ci ay organisation jihadiste yi nga xam ne ay salafiste ñoom ñoo ko jiite ci àdduna bi waaye ne tamit dañoo daal di gis ay mbir yi nga xam ne dañuy boole directement premier ministre bii di Ousmane Sonko ak waa MFDC maanaam rebelle yu daal di nekk ca Casamance. nee nag ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jotee ci rapport boobee ba noppi ne da cee àddu ci biir conseil de sécurité bu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di ciy waxtaan ak haut gradé yu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne ba muy amal li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko yëgu ko woon. mais li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko yëgee que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa àddu ci ay mbiram ci ginnaawam ne li ni mel moom moo sabab kookee tàmbalee bëgg a réeroog son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne en réalité premier ministre bii di Ousmane Sonko lu ko tax a jug moom mooy jaxase réewu Sénégal fexe ba daal di doon par la force son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy déjjati jëlee ko ci bopp réew mi bu ko defee moom mu daal di ñëw daal di fay toog ne faax ne li ni mel nag moom moo sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di jàppante ci réewu Sénégal kàddu yooyu nag Madiambal Diagne daal di yëkkati képp ku ci amal akum ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee ay fen la rek yi nga xam ne kookee di Madiambal Diagne sosati na ko comme nu mu sosee woon ay sos yu dul jeex jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi bu kenn daal di fàtte que ne kii di Madiambal Diagne ak waa TFM ñoom ñoo fësaloon que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi que ne Tuol Oil moom moo ko doon financé ci élection yi ñu daan amal en 2019 te mu nekkoon élection présidentielle yi ñu daan amal ci réewu Sénégal. te après vérification kàddu yooyee Madiambal Diagne ak waa TFM yëkkati woon dara xaajuloon ba ciy dëppoog lu am kii di Madiambal Diagne yàgg naa yëkkati ay kàddu di wax que ne kii di Ousmane Sonko salafiste la rebelle la di yàq deram ci réewu Sénégal te képp ku ko amal ay enquête jëmale si li ni mel di nga daal di gis que ne kàddu yooyee ay kàddu yu daanu ci suuf la Madiambal Diagne lu ko tax a jóg moom mooy yàq deru premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax moom ngandam sàcc la te lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day traqué di lëjël ak a sonal sàcc yu nekk ci réewu Sénégal fas yéene leen a tëj te loolee rek moom moo sabab Madiambal Diagne di lëppi di mel ni dëmm bu jëfuru di wax ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko lu leer ba am moom mooy que ne information am yooyee mu daal di yëkkati kenn vérifié wu ko waaye nag yàgg naa fenal premier ministre bii di Ousmane Sonko Sénégalais yi di ko daal di teg seen bët donc à partir de là mun nañoo wax que ne kii di Madiambal Diagne ay feni neen ak i sosu neen la yëkkatiwaat jëmale ko ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.